asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xaq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ni ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént di seet dara mooy wër tubaab di ko wax chercher quelque chose wala quelqu'un ñaare nag lu réer lañ koy def wala ku réer wala koo gëj a gis wala ñaare lu la yitteel yu mel noonu lañ koy faral di ko def wala sax ci loo xam ne dañ ci am ak jaaxle nga bëgg ci am ak gindiku nga gént di ko wër moo xam ci xam-xam la yu yaatu daal yu bare bari la moo tax bu dee ci wàllu gént moom it mën naa firi yu bare bari moo xam ku dugal kayit wala ku bëgg a dugg ci lu mel ni ab sëy wala loo xam ne tukki la wala sax kuy ñaan dara ci ñi nga xam ne ñu yëngatu ci wàllu kurus wala nga jékki-jékki di ñaan borom subhanahu wa taala dara wala koo xam ne dafa feebar wala ku nekk ci jaaxle yooyu yëpp nga gént di wër am na ay tegtal yoo xam ne mën na la ko junj ba nga xam sa mbir moomee bu fekkee koo xam ne day lijjanti lu mel ne kayit moo xam visa la wala yeneen document la wala mu déposé sax ngir liggéey wala sax mu bokk ci examen gént di wër dara maanaam di seet dara ba gis ko loolu mën naa tekki mbir moomu muy lijjanti wala visa bi mën naa sotti bu fekkee koo xam ne dafa am projet mariage moo xam dafa listixaar wala mu tëdd rek loolu ne ci xelam ndax bul fàtte ne du caagana rek faaw da ngay listixaar wala da ngay ñaan dara yàlla xamal la ci dara nga soo ko gént déedéet bari na ci lu ne ci sa yitte yoo xam ne ñaare boo tëddee guddi rek ci mbaaxu yàlla dana la ci junj dara moo xam danga ci bàyyi sa xel wala doo ko ci bàyyi kon bu dee ci wàllu woowu wàllu sëy nga gént di wër dara wala ngay gént di seet nit ba gis ko loolu dana tekki ak dëppoo dana tekki it koo xam ne danga ci jot waaw bu fekkee nag danga gént nag nga koy wër ci gént gi moo xam jëmmi kooku la la jox ki ngay bëgganteel wala boo keneen sax nga gént di ko wër te gisoo ko kooku ñaare seen diggante ab ngeen ànd seen diggante du yomb seen diggante du yomb bu fekkoon na sax diggante la boo xam ne diggante bu naqari la moo xam yow ak sa soxna wala yow ak sa jëkkër wala sax yow ak sa ki nga associé di liggéey ak moom wala sax ca barab ba ngay liggéey wala ca bureau ba wala ca société ba nga am fa ay jafe-jafe wala nga am ak sa borom kër ay jafe-jafe wala sa jëkkër yu mel noonu nga tëdd guddi gént mu réer la te gisoo ko loolu bu fekkee sa diggante ak sa jëkkër dafa am ay jafe-jafe wala sa soxna kooku diggante boobu maanaam pour ngeen àndaat dana jafe bu fekkoon ne danga fay wala nga wàcc sa soxna gént lu mel noonu pour nga jotaat ci dana jafe bu fekkoon ne danga jóge sa kër borom kër it nga gént di ko wër te gisoo ko it pour ngeen àndaat dana jafe bu fekkee société ba ngay liggéey la nga am fa ay jafe-jafe ñu mise à jour la wala ñu dina toogal xaar wala ñu dàq la sax nga bëgg faa delluwaat nga gént di ko wër bu metti te gisoo ko moom it pour nga delluwaat fa dana jafe yooyu ay tegtal la yoo xam ne yu mat a jàpp la gént di wër dara ba gis ko ak gént di ko wër te gisoo ko
wala nga am gàllankoor bu dox sa digg ak moom yooyu yëpp am na ay tegtal comme ni ma ko waxee nii incha allah bu ci dikkaatee bu ñu ko yàlla mayee fekk suba incha allah danañ ko eggale moo xam tukki la comme niñ ko junjee woon sànq wala ngay ñaan dara wana ko tawat wala yeneen tegtal incha allah danañ la ko dollil bu sooba yàlla ngir nga gën ci am ak ubbiku kon ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yokk ak li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu